Nadia, gis nga togg dafa am base té base bi mom lén kessa la moy nga togg ak xol ça c'est important dugu bi mëna bëri lool yañju lool nga dess ci say saf safal ay ami adja mais bu fekkenté né li ngay togg génné wu sa xol bëgguma bobu hmm té gis nga kër parti sen ñun amuñu buntu kër ku ko neex dugu ku ko neex dem motax amna yu bëri yo xamantani fo nga am xol bu yaatu pour mën ko dékku lolu mom ñepp sédel nañ la ko wax deug neex yalla sa kër mom ku nekké dugg ku nekké genn machallah té xola man bëgg na bis bu ngi la takké inshallah di nga am ni ci wona baye xel bu baax ay man mom yaay sama royu kay mom lolu mom dina ci baye xel machallah wa ana jogay mom gisoko ci kër gi mom da ñëw na fi ba dalal sëriñ bi bo ba tay la gëjë tek bëtt père jogé ñu ko bayé dé sans que da lu fi jogé né daf më macro ak sëriñ bi macro ha jogé dal mo sañ lu nekk jogé Elena ça va ya ngi tok wayo way defi heure bi ah xana gennon doora ñibi ci oh ah jogé xana contano ci gis ma ah kay mais heure bi waro for ñew da nga waron xal ba ci kéram fotel leg xam nañu def nañ dem doxantu ji kañ and ñu dem doxantu dem ñu muy foy doxantu ji ak safaru mbam bi ak xarmu sul jallat non non xarmu xarmu sul sama yéré muy oh xarmu mba jamu top lu ko tay chok ko fi chok te te da mu def nek mu ta ay façon lek yo xarmu ñu fété ko waye kérok mom fi yëngula ndax téranga yéy machallah ba mu défal mo une surprise nak jox ma cadeau d'anniversaire cadeau bi nak ben bien mak la mo bété cadeau d'anniversaire dëng néma nak ren mom pour la première fois da ngay aji mu néma nak légui sax comme sëñ bi ñëw na légui paté sax légui yo kessé demoto mak da ngay and ak sëñ bi ngeen dem mak waaw boy gis nga enveloppe bangi ni ren mom ma gaddu yep mom wa bu waxtu bi jotey rek ñu and dem yow mom do fré dara lepp ci man la aji inshallah deeng waaw deug yalla legui li mom moy man mom sama cadeau nuyo moy yere korité bi mom inshallah mom ngay julé bu sobe yalla deeng waaw bi mom moy li dal moy cadeau tertu bi quoi Mais c'est mon cadeau nuyo bi la. C'est là nga ñew ben par ben inshallah. Lepp na nak. Dina ñew. Ayo bu ci gam na na pa inshallah tangu len jere mo fi de tout mo fi rek fi donc fi de sac de jours sa wone lo waxal sa Thank you.
Thank you.
wa señ bi ah non xam na nga gënd rek mo fon fi da ko sama yëf lu yaqulu ah ma se wa tudata ah dina ok yu ma se nek ah non fim ne soxna si mo nek fofu l'école kañ do mo tek la ci salle bi nga fanan fofu bo suba fofu yëpp dal way fi mo ko wa ci wa kay kon ma li do do to non mo kay bullet sax may deg lolu bismillah ñu xiruma faal ge baax ci yow ah mo no elena mo nga ne di nga delu ray faal yu na jégena yépp tabé bi Adja remercie ses partenaires stylistes Man la coiffure, Kokondao, Beauty Studio, Nini Yaya, Aya Couture, Village Shop, Maggie Chanel Couture, Négus d'or Marché HLM 5, Oyofal by Ndeya, 6.9